jiital sëriñ Baara ak sëriñ Bousso moom sëriñ Moustapha Hafsatu ak soxna yi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw ak ñi leen di jàppale ak it coordinateur yi di sëriñ Cheikh Bousso Baara ak sëriñ Modou Bousso Moustapha Hafsatu ak soxna Mamati Bousso mu sëriñ Bousso Safoor ak ñoom ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale ci liggéey bi. ni ko noonu waa kër soxna Awa Bousso moom sëriñ Bousso be ci njiital sëriñ Abdourahmane Ñang jaayante woon waaye ñoom it andi nañ seen addiye sëriñ Fallou Bousso sëriñ Fallou Ñang andi na ko ñoom it ñu ngi leen di sant di leen gërëm. waa kër sëriñ Ibrahima Bousso waa kër soxna Awa Bousso laa wax moom sëriñ Bousso be ci njiital sëriñ Xaadim Ñang moom sëriñ Afiye Ñang ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ñoom ñëpp di njaboot di indi nañ fi seen addiye tey dañu taxaw taxawaay bu am solo. waa kër sëriñ Ibrahima Bousso moom sëriñ Bousso be ci njiital sëriñ Moustapha Ahmadou Kharija ñoom it indi nañ fi seen addiye ak seen teewaay. waa kër sëriñ Mor Soxna Bousso ak soxna Xawa Soxna Bousso moom sëriñ Saa Bousso ci njiital sëriñ Alhaji Fallou Bousso ñanga ak sëriñ Cheikh Mbacke Guédé ak njaboot gi topp ci seen ginnaaw ñoom ñëpp ñoom it seen addiye ak seen. waa kër soxna Yacine Bousso moom sëriñ Bousso be ci njiital ab xalifaam sëriñ Abdoul Baaxi waaye tamit ci taxawaayu sëti soxna Yacine yëpp di sëriñ Modou Mbacke ak ñim àndal indi nañu seen addiye ñoom it ñu ngi teew ci bis bi. waa kër sëriñ Massamba Fagnang moom sëriñ Saa Bousso ci njiital sëriñ Cheikh Bousso Param ñoom it indi nañu seen addiye. waa kër soxna Xari Bousso moom sëriñ Bousso be ci njiital sëriñ Abdourahmane Ñang ak sëriñ Fallou Ñang ñoom it indi nañu seen addiye. waa kër sëriñ Massamba Fati ak soxna Xari Fagnang moom sëriñ Saa Bousso sëriñ Massamba Fati moom sëriñ Bousso be ak soxna Xari Fagnang ci njiital sëriñ Abdoul Khadir Bousso bu sëriñ Abdoul Aziz ak sëriñ Mbacke Bousso moom sëriñ Bàcc ak ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale ci liggéey bi di soxna Mamati Bousso ak soxna Mam Fatima. waa kër sëriñ Aliou Debbo moom sëriñ Saa Bousso ci njiital sëriñ Malick Bousso tay moom it indi nañu seen liggéey sëriñ Malick Bousso Taïf. waa kër soxna Daara Bousso moom sëriñ Saa Bousso ci njiital sëriñ Alhaaji Atio ñoom it indi nañu seen addiye. waa kër sëriñ Mamma Bousso moom sëriñ Bousso be ci njiital soxna Safiyatu Bousso ak ñi ñu ko àndal muy soxna Mam Bousso Awa ñoom ak ñi leen di jàppale ci liggéey bi ñu mel ne ñoom soxna Mam Jaare Diop ak ñi nekk ci seen ginnaaw ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. waa kër soxna Atta Bousso moom sëriñ Bousso bi ci njiital sëriñ Mbàkke Yónni ak soxna Fat Si ñoom it indi nañ fi seen addiya. waa kër soxna Yummi Bousso moom sëriñ Bousso be ci njiital sëriñ Mor Ndiaye ak sëriñ Jili Mbàkke mu sëriñ Amdi Ajara ñoom it indi nañ fi seen addiya. ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaanal sëriñ Touba Mbàkke mu sëriñ Modou Yónni ndax waxtu wi daaw mi ngi fi ñu ngi koy ñaanal suñu borom gàttalu ko dolli ko yërmande bu baax a baax. waa kër sëriñ Aliou Jëmb Bousso moom sëriñ Bousso be ci njiital sëriñ Seexuna moom sëriñ Fallou Bousso Gabon ak soxna May Aliou ak xalifa bi ci boppam it ñu beral ko camt muy sëriñ Modou Naar Bousso ku mën a teew ci ndaje yi la tey yittewoo mbooloo mi lool ñoom it dinañ fi seen addiye ju am solo. waa kër sëriñ Xaafiye Bousso muy fondation Jaalibatul Maraaxib sëriñ Xaafiye Bousso Murid Saadix ci njiital sëriñ Mourtala Bousso Thierno ak ñi ñu àndal ñoom it dinañ fi seen addiye. ni ki noonu tamit wax naa léegi ne sëriñ Alaaji Fall Bousso mi ngi teew. waa kër sëriñ Omar Bousso sëriñ Omar Jëmbu ci njiital soxna Ndey Bousso mu sëriñ Omar ak ñi ko àndal ñoom ñëpp ñoom it indi nañu seen addiye muy addiye ju am solo. waa kër sëriñ Aliou Kumba Bousso moom sëriñ Saa Bousso ci njiital sëriñ Fallou Casamance ak sëriñ Bada Bousso ak sëriñ Bousso mu sëriñ Thierno Xariñang ñoom ñëpp indi nañu seen addiye ñu ngi leen di sant. waa kër sëriñ Cheikh Omar Bousso moom sëriñ Bousso be ci njiital sëriñ Saliou Bousso mu sëriñ Abdoul Wadoud ñoom it indi nañ fi seen addiya muy addiya ju am solo. sëriñ Fallou Bousso ci njiital soxna Momi Bousso moom sëriñ Njaaña ak soxna Ndey Bousso moom sëriñ Mourtala Ñang ak soxna Ndey Bousso moom sëriñ Rafaahi ñoom it indi nañ fi addiya ju am solo muy waa kër sëriñ Mbàkke Bousso yu jigéen ñi. waa kër soxna Astawaalo moom sëriñ Bousso be ci njiital sëriñ Abdoul Khadir moom sëriñ Sam Astulo andi nañ fi seen addiye muy addiye ju am solo. ñi ngi sant tamit kilifa yi nga xam ne participé nañ ci doxin bi dama ko jiitale léegi xam naa kilifa gi dana ñëw ci sant Seex sëriñ Muntaxa kilifa gi loolu sant kilifa gi la. waaye kilifa yi nga xam ne indi nañ fi ay addiya te bokk ci suñuy kilifa mën nañ cee ràññee ki ci jiitu mooy Cheikh Mamadou Muntaxa waaye mën nañ cee ràññee bu baax sëriñ Amdi Moustapha Bousso xalifa sëriñ Omar
sëriñ Fallou Bousso xalifa sëriñ Massamba Kanni wax naa ko léegi sëriñ Cheikh Bousso moom sëriñ Omar Jëmbu sëriñ Cheikh Bousso sëriñ Cheikh Coro Mbacké député assemblée nationale di doomi sëriñ Alaaji Mbacké moom sëriñ Cheikh Coro waaye sëriñ Alaaji Mbacké moom soxna Mam Bousso moom sëriñ Hafiya soxna Mam Bousso xam kon dafa bokk ci mbooloo mi donte ndombal tànk gi mu yor boolewu ko ci moom it jàpp na ci bis bi joxe addee ju am solo ni ko noonu tamit maire Gallo Ba maire Mbacké moom it ni mu ko daa defee teew na fi jàpp ci bis bi moom it indi fi addee ju am solo ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko jaarale ci sëriñ Saliou Bousso mu sëriñ Abdoul Wadod ak soxna Walimata Dieng ni ko noonu tamit sëriñ Abdou Lahad Ka maire Touba moom it naka jekk day jàpp ci bis bi jàpp na ci bis bi bu baax a baax sëriñ Abdou Lahad Jaxate moom sëriñ Cheikh Jaxate di sët ci sëñ Bousso bi moom it jàpp na ci bis bu baax ni ki noonu tamit sëriñ Bousso moom sëriñ Moussa Hafsatu ni ki noonu sëriñ Mamoun Bousso moom sëriñ Basiru moom sëriñ Mbacké Kanni ak sëriñ Basiru ñoom it donte kër sëñ Massamba Kanni ak sëñ Mbacké Kanni joxe nañu addiya waaye ñoom it dañoo am seen addiya bopp juñ ber joxe ni ki noonu soxna Waalo Bousso moom sëriñ Assane Bousso mënoon naa tab bi ci sëti sëñ Mbacké Bousso yi jigéen ñi xam naa ma nga ca biir waaye moom it dafa indi addiya boppam ni ki noonu sëriñ Cheikh Bousso moom sëriñ Maram sëriñ Cheikh Bousso moom sëriñ Maram moom it indi addiya ju am solo ni ko noonu tamit sëriñ maam sëriñ Bousso nekk fee ci Amérique ci loolu tamit ñi ngi sant ñi nga xam ne ñooñu doon jàppale ci waajtaayu bis bi ni ko noonu table ronde bi ñu doon def ci kër sëñ Baara Bousso moom sëriñ Baara mu sëñ saa di taxawaay bu am solo bañ fa def ñi ngi sant tamit fondation Basmala mooy ndaw yi nga xam ne amagoon fanweeri at te ngeen gis na liggéey bi yëpp ñoo ko taawu ci ñun yor ko di ko doxal doxalin bu am solo ci communication bi ci culture ak ci organisation bi gis ngeen ni màggal gi demee ren ak niñ ko nosee wax dëgg yàlla ñoom it ñu ngi leen di sant di leen gërëm ndax loolu rupture bu am solo la te dana amal njariñ mbooloo mi ni ko doon tamit ñi ngi sant ñi nekkoon ci waañ wi di soxna Aji Bousso ak soxna moom yi ak dëkkandoo yi daayira Masalikul Jinaan soppee sëñ Mbàkke Bousso njiital Jili Njaay Masalikul Jinaan soppee sëñ Njaaña ci njiital sëñ Fallu Saw ak dëkkandoo yi fi nekk yëpp njabootuk sëriñ Abdou Salaam njabootuk sëriñ Njaaña njabootuk sëriñ Abdoul Wadod di sant bokki waa Njatara yi yëpp di sant it njabootuk sëriñ Mamour Diarra di ci jiital sëriñ Cheikh Ismaïla Mbacke ak njaboot gi dëkk Mbacke yëpp ak waa Mbacke Dimbu ak sëriñ Moustapha Ndiaté ak bokk yëpp daal ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp teew nañ li ko doon tamit magal gi xam ngeen ne bu jagee mel nii am na ñu ñu jàppale ci liggéey bi muy sponsor yi nga xam ne ñooñu ci jàppale di sant taxawaayu sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdoul Khadir taxaw na taxawaay bu am solo ci mbooloo mi sponsor yi nga xam ne jàppale nañ ñu ci bis bi te ay bokk doon ay bokk yoo xam ne dañoo yor ay entreprise yoo xam ne dañuy liggéey ba noppi jàppale ñu ci wàllu finance mën nañ cee jiital waa Kojale Bass sëñ Moustapha Bousso Maam Assa donte moo ñu luyee matériel bi mais joxe na addiyee boppam ngir sponsor la woon ni ki noonu tamit seen bitik kër Xaadim waa kër Sëriñ Mbàkke Kanni te Sëriñ Mbàkke Bousso mu Sëriñ Amdi Bilal jiite ko moom it sponsor la woon joxe na addiyee ju am solo ci bis Touba Belal Kenkayire Sëriñ Jili Mbàkke mu Sëriñ Ndaam Roqe Jatara ak Sëriñ Abdoulahan Mbàkke nekk fa ñoom it joxe nañu addiyee yu am solo ci bis bi tey Sirul Azir Kenkayire ñoom it nekk ci 28 Sëriñ Jili Mbàkke mu Sëriñ Njóogu jiite ko joxe na addiyee ju am solo ba noppi joxe 3 tonnes ciment ngir mu jëm ci liggéeyu kër Sëriñ Bousso bi gay ñuy def ak daara ji di ko noonu Okas Touba Cargo Sëriñ Bousso mu Sëriñ Moussa Hafsatu moom société boobu di def liggéey bu am solo import export moom it Sëriñ Bousso joxe na addiyee ju am solo Kojale TV sunu moomeel di site internet boo xam ne Sëriñ Abdou Lahad Massa moo ko moom it jàpp na ci waajtaay wi ba noppi communication bi mu ngi def en direct liggéey bi moom it joxe na addiyee ju am solo Proxaan construction sëñ Cheikh Bousso Baara moom sëñ Baara mu sëñ Saa Bousso mu sëñ Baara moom sëñ Baara mu sëñ Saa moom moo ko yor moom it joxe na addiyee ju am solo ràññee nañ tamit taxawaayu waa kër Sayar Kenkayire sëñ Seexuna Bousso mu sëñ Seexuna mu sëñ Omar moo ko jiite moom it joxe na addiyee ju am solo ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm te di ko ñaanal ni ki noonu tamit Cheikh Abdou sëriñ njabootu sëriñ Thierno Xariñang wax naa ko léegi muy waa kër sëriñ Aliou Kumba sëñ Fallou Casamance moo nekk ci bopp bi wax naa léegi ne sëñ Bada ak sëñ Thierno ñoom ñëpp ñi ngi sant it presse bi ñi nga xam ne ñoom lañu àndaloon ci liggéey bi muy rafaa yi nga xam ne ñooy
ñoom lañu àndal ak Kodialé TV ñoom ñooy suñu partenaire principal muy Rafaahi TV ak Kodialé TV. ñi ngi sant waa académie Minane ñi nga xam ne ñoom it jàpp nañ ci liggéey bi agence presse yi APS muy agence presse Sénégal Thierno Faye moo fi nekk. ni ko noonu 24 actu ñu ngi koy sant di sant rajo yi Lampal FM Jant bi Benno FM Jant bi suñ góor a Njaay ndaanaan Ceddo photographe Kodialé TV moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. kon dafa mel ne loolu lañ bëggoon a njëkkanteeg waxtu bi jàllale ko ndax sëñ Basiru sëñ Ahmadou Rafa mu Cheikh Amadou Fadal teew na fi kon mbokk yi ñu fàttali leen ne it incha allah tour bi di ñëw mu ndaje mi di ñëw ñu ngi ko war a defee ci njabootu soxna Daara Bousso moom Serigne Bousso de ci njiital Serigne Alhaji Acco danañ yëgle ndaje mi kañ lay doon. kon ñi ngi sant bokk yépp di leen sant di leen gërëm di ñaan suñu borom mu defal ñu tawféex ak taysir di sàkk yi ñëpp yu jàpp ci liggéey bi muy liggéeyu kër gee nga xam ne Serigne Touba moo ko rafatale woon Serigne Bousso de nekk ci soowu barabu Serigne Bousso de bi miiré nañ ko ba mu daj incha allah xam naa danañ jublu ci tabax fa ay bâtiment ngir liggéey bii ñu man di ko fa defee incha allahu rabbi ñi ngi sant it teewaayu Serigne Sidi Mbacke mu Cheikh Abdoul Khadir xam naa li des ci waxtu wi dafa bëriwul te sëñ Basiru mu sëñ Mbacke kan yi moo war a jël kàddu ci turu kilifa gi. waaleykum salaam wa barakaatu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaare bu baax a baax a baax di leen ñaanal tawféex ak mucc ak dolli ci jotaay bii nga xam ne jotaayu lislaam la jotaayu Cheikh Khadim la. bala nga tàmbali nag wax ji day gàtt lool incha allah ndax li ñu njëkk a wax rek mooy sant ki nga xam ne moo doon def conférence bi ci asarul tarbiya ruuhiya ci doomu aadama wax na fi lu ama am njëriñ loo xam ne lii yaakaar naa ne bu ko ñëpp déglu woon bu baax a baax a baax jotaay bu ko ëpp njëriñ du am te jotaay yu mel nii njëriñ li nga xam ne moo ci ëpp doole ëpp ci njëriñ mooy lu mel nii nga xam ne dañ ciy wax lu ama am solo boo dégg yóbbaale ko boo demee mën ko jëriñ te liñ wax lu ama am solo la kon nag noo koy sant bu baax di ko ñaanal di fàttaliku nag waajuram bu tedd wa Serigne Moutalla suñu xarit woon lool dana ko yàlla dolli leer te yàlla gërëm ko defal ko taw ginnaaw loolu itam ñoo ngi sant ñëpp ci turu Serigne Bousso mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Issa Bousso di xalifa Serigne Mbacke di xalifa Serigne Bousso bi ñoo ngi sant ñëpp ci turam di gërëm ñëpp jotaay bi mel nii bu ama am solo la war di am lu baree bare ndax day delloo si ak mbokk di delloo si ak xamante di delloo si ak jàppoo kon daal nee na mi ngi gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp rek tawfeex ju ànd ak mucc leen ñaanal itam ngërëmal Sëriñ Tuubaa ñun ñëpp jotaay bi nag fi ñëw sa xol dana sedd lool ndax waa kër Sëriñ Bousso bi ak waa kër Issa Bousso ak mbokk yëpp nag mu aw sant mu ak biir ñëpp a ci bokk ku ñëw rek ci nga ñoo fi daje woon di fàttaliku Sëriñ Bousso bi ak Sëriñ Issa Bousso loolu nag kenn mënu koo fay kenn xanaa sant rek ak ñaan yàlla dolli xéewal yi ak mucc yi ndax ku xam ñooñee seenu jàmbaar ak seen bëgg diine ak seen bëgg lislaam ak seen taxawaay ci diine buñ la woo ci lu mel nii danga ci sawar lool ndax ñëpp ñoom taxawoon nañ taxawaay bu rafet fàggul lu loo xam ne lii mënuñ ko fàggul suñu bopp kon nag nañuy sant rek tey dolli ñaan yi tey dolli déggoo gi tey dolli jàppante yi tey dolli xamante yi ndax lu am solo la ñi ngi sant bokk yëpp yi la ndax ginnaaw conférence bi ñëpp ko fekkee mu am njëriñ lool ci nit ñi bokk yi nga xam ne sëñ Moutalaam sëñ Cheikh Latou sëñ Thierno lim na ko fii ñëpp joxe seen participation seen addiya loolu kenn mënu koo fay te loo am solo la
kenn ku ne joxe nga addiya ju am solo ba jëf yi jag nañ ko bëggee kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a ko moom ku joxewutoo nit kenn loo yedd waaye ko joxe ñu gërëm la kon noo ngi gërëm ñu joxe ñëpp di sant ñëpp tey ñaan nag na yokk lool gën a bari gën a xumb ndax sëriñ bu soodu kët yëfa moo sa xaj ci benn ngoon képp ngoon ak suba ñaari fan baa ñett yaram kon nañ ko fonk te gën koo jàpp gën koo yëkkati gën koo taxaw noo ngi sant ñëpp ginnaaw loolu itam suñ mbokki jigéen ñi kenn mënu leen a fay ñoom itam déglu waaye déglu taxaw nañ taxawaay bu rafet ci lépp nag ci togg yeeg ci bernde yeeg ci joxe beeg lépp kenn mënu leen ci kon nag ñoom itam ñoo ñaan suñu borom yi nga xam ne mooy fay ku jëf yal na leen fay lu kawe seen jot fay leen fay boo xam ne bii ñoo ñëpp seen xol dal seen bii moom jigéen ñi jàmbaar leen lool ci lépp nag jàmbaar lañ ci Soxna Jaara jàmbaar lañ ci Sëñ Bousso bi bu nee Porokhane kenn leen ci man fii kenn mënu leen ci kon nag nañ gën a takku gën a góorgóorlu gën a yokk suñu yitte ak suñu jëf ci liggéeyal Sëñ Bousso mi nga xam ne ku ko liggéeyal am ngërëmul yàlla ku ko liggéeyal am ngërëmul Sëñ Tuubaa ku ko liggéeyal am ngërëmul te ñett yooyu ngërëm yooyu ku ko am sa mbir yëpp day jàkk ak doog àllaaxira kon yàlla na ko yàlla defal te defal na tawfeex defal na ak jàppandal bañ mën a sàkku ngërëm yooyu ni ñu ko bëgg ci barke Sëñ Tuubaa tey soññe nag bu baax nag gën a góorgóorlu ci doon def conférence bi wax na ko léegi jàppoo nekk benn yéente jàmm yéente aw yiw kenn ku ne di xool sa morom bët bi ngay xool sa bopp mu nga defee rek lépp jar ndax kat yoon wii di yoonu Serigne Touba di murid mi nga xam ne moo ko rëdd ngir yóbbu ñëpp ci yàlla ak yóbbu ñëpp àjjana kenn ëpp lu ci cër kon nag nañ jàpp bu baax a baax te kenn ku ne mel noo xam ne ni ku la gis xam ne nii la Sëñ Touba bëggoon ku ñu mel nii la Sëñ Touba bëggoon ku ñu jikkoo nii la Sëñ Touba bëggoon ku ñu mel waaye yor melo woo xam ne ku la gis ne mbaadu kii Bousso la sant mbaadu kii Mbàkke la sant mbaadu kii daa bokk Cheikh Serigne Touba yi ñu ne ah gañ ñu ne accam loolu yaa tooñ sa bopp kenn tooñu ko nañ fexe ba loolu moom ñu fóot ko suñu xol ak suñu jëmm ak suñu doxin doon jeex tàkk doon murid saadex doon ay jur yu dëggu doon royukaay yoo xam ne ku nu gis bëgg Sëñ Touba gëm ko sopp ko wóolu loolu bu ñu ko defee adduna ak àllaaxira li mu bëgg lépp nañ ko am te loolu moom ku xam gaa yu baaxee waxoon nañ ko de bu ngeen melee da ngeen war a mel aw yoon wi ngeen war a woo tegu ci fi ngeen war a tegu lu ngeen bëgg yàlla defal leen waaye nag suñ juuyee yoon bi rek ñoo toon suñu bopp kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wax ji nag dañ ma ko waxatoon léegi lañ ma wax fii rek ne ma yaa war a wax kon xaw ma nu wax damay làmbatu rek di wéy kon waaw am na itam loo xam ne lii ñëpp war nañ ko bàyyi xel muy kër ga ñuy defal Serigne Bousso bi ku ne xam ne Sëñ Tuubaa ko joxoon foofu may ko kon ñun ñëpp ku ne am nga sab cër te bu taxawee ñu taxaw bu taxawee ñun nit ñu taxaw nañ fa def nañ fexe ba liggéey ba egg nañ ko bëggee ñu defa ay daara di fa jàngale alxuraan di fa daje yii nga xam ne moom lañ daje fii ndax loolu kat mooy suñu itte ji nga xam ne moo war a gën a rëy. amin yàlla na teewaat diwén kenn bañ a manqué ci barke Borom Tuubaa aaju yàlla na faju dem Porokhane ak ñëw jàmm amin kenn ku ne na raayoo